ñàkk kon du am po déedéet. bari na itam nag ñu ñuy tuddoo ci yoon wi waaw te aw tur rek lañ leen di tuddoo ak jàpp ni lañ nekk lu yomb la ay yomb déedéet. Cheikh Ibrahima moom toujours day wax ni mata bàyyi xel la maam Cheikh Ibra Fall. waaw ko mata bàyyi xel la loolu ndax bi muy fi fekk si Sëñ Tuubaa 26 ans 27 ans waaw ndaw la. waaw kon ndaw la te booba àgg na ci daraje mën a wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni loolu communication directe la néew damaa gént de déedéet. waaw yàlla mi ko moom Sëñ Musaa Ka loolu wax dani mos nay xibaar ak njëbbalam ba wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say tax man su fekkonte ni dañoo bokk benn suuf suñ nekkoon nga ni xamante nañ ndax daanañ daje ci àll bi wala dégg na turam waaw Cheikh Ibrahima ak Sëñ Tuubaa bokkuñu woon suuf suñ ne waaw seeni waajur xamante wuñ waaw loolu de seeni waajur xamante woon da nga naan dégg ni xañ na kon ci bàyyam la ko déggee wala maamam wala nanga ma kanam xamante wuñ nit mënta wër kum xamut déedéet. waaw mënoo namm koo xamut mënoo wër koo xamut déedéet mënta nekk kon communication kon am na ci lu mu newoon ba tax mu mën a am audace waxanteeg suñu borom léeg-léeg na nga dégg wala fi ñu ni yàlla waxul kenn dara ma ni loolu ay fen la ci lu wér. yàlla moom mi ngi wax da nga naan yàlla waxuma dara moom loolu mën na ko moom mu leer nañ waaye waxut kenn dara moom moom am na ñu mu wax loolu yi mu wax moom lu wér la ndax foofu yi mu jaar a tax waaw yàlla mi ko moom waaw yàlla mi ko moom moo ko Bàmba moo la moom waaw wëri ko raase ko mooy wëri ko rek waaw kay raase ko jox ko say pexe mooy ñaari moomeel la ngi foofu waaw ñaari moomeel yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom waaw moomeeluk yàlla gi moomeeluk la mu doon moomeeluk aji bind la waaw yàlla moo ko bind ci coobare waaw moo ko def moom gi ko Sëñ Tuubaa moom moomeeluk la mu doon mooy delloo ko ci yàlla mi ko bind ci yàlla waaw delloo ko ci yàlla mi ko bind képp la du moomeeluk téye ko du moomeeluk jariñoo ko du moomeeluk récupéré ko du moomeeluk di ko tiitaroo naan kii maa ko moom déedéet delloo ci wala dañu doon laa ne laax lallaahi bi laa ak laa ne laax laa Muhammad waxaale Muhammad li samat mooy ànd ak yonent bi dellu ci suñu borom rek loolu moo feeñ seen diggante moo feeñ seen diggante kon loolu la Cheikh Ibra doon firi bu ko defee nag may leen jëmmi Cheikh Ibra ci boppam moom mooy cër yu yaru waaw maam Cheikh waaw ak Baye Fall comme personnalité la moom ak Baye Fall ci boppam ak Baye Fall bu fekkee ak Baye Fall la ñuy wax te dara ci laxas dugg ci mooy cër yu yaru xol bu yàññi yitte ju kawe moytandiku wépp ñaawteef ñaq jariñu waaw ñaq jariñe waaye ñaq jariñu moom ku ne mën na ko tibb seex dong la waaw mooy ñaq jariñu waaye ñaq jariñe Cheikh bi ci lii dong la new waaw dëkk njàpp waaw saxoo sikkar waaw xol bu yàññi cër yu yaru yitte ju kawe tey moytandiku wépp ñaawteef ñaq kon kenn wuta seen ay ñaawteef ci Baye Fall déedéet ku ko ci def rek da ngaa topp sa bakkan da ngay kuñ yarul rek waaye li ñuy wax moom jàngiwuñ ko ci Cheikh bi déedéet waaw li ñuy wax bu fekkee salte la saloon sa takk ay tëqal ma takk ay petaaw rasta sa kawar yooyu jàngiwuñ ko ci Cheikh bi déedéet wax lu ñaaw wax lu bon jàngiwuñ ko ci Cheikh Ibra yitte ju gàtt mel ni yitte picc sëñ bi foo wutum tàgg wut loo lekk yor sa njaboot loolu jàngiwuñ ko ci Cheikh bi déedéet waaw amaloo benn njariñ benn jullitub yàlla itam loolu jàngiwuñ ko ci Cheikh bi déedéet waaw wax ju ñaaw it jàngiwuñ ko ci Cheikh bi ak jëf ju ñaaw jàngiwuñ ko ci Cheikh bi déedéet benn du ci melokaanam déedéet yii nag moom ku ko mel doonu sang wallaay ab sang ngay doon waaw te mooy woyof mën a muñ yaatu tabe lewet gore dégg ndigal waaw yii rek moo doon ay melokaanam tey mooy melokaanu jullit pire mooy melokaanu jullit pire moo tax ñu ne ak murit mooy jaayante te doo xàcc digge te doo wor waaw jaayante te doo xàcc digge te doo wor bëgg lu bari namm fu sori nangu doonu gor ba pare nangoo doonub jaam di ko tuddoo di ko nirulu loo dégg baax na loo gis baax na waaw Cheikh Ibra ne lu dul Ibra Fall wasin na bi dégg naa ko ci kër gi wallaay asim waaye taxul mu démission taxul mu den déedéet tey am na ndam wallaay am na ndam waaw àgg na fa mu jëmoon waaw te al wusool leen jàllil dong la doon wul képp yàlla subhanahu wa taala képp loolu rek àggoon ci ba kii may wër moo fekkutoo ñu ma fiyee bàmmeelam yitteem ci dana defar bàmmeel ba am ngërëmam xam nga loolu benn dimension la yitte yooyu yi nag fi mu moom lañ war di gëstu di ko xam di ca teg suñu tànk yoonu itte dong la bu ci yitte génnee fi ne noog ñëpp a yem wallaay ñoo ñëpp a yem yoonu itte dong la yàlla na gën a baax ci démb nag boo nee mag ñu dar suñ gi mi jàpp ni kenn mën leen a dab wallaahi yii ñooñu amatuñ mag ñi ka leen joxoon li ñu yoroon mi ngi fi muy subhanahu wa taala waaw ñu ngi fi de moom yàlla ngi fi waaw
te yooyu yëpp Sëñ Tuubaa dana koo jàngal yitte Sëñ Tuubaa dana koo jàngal parce que loolu la woote rabbi asaabaka bil himma waaw Sëñ Tuubaa bi muy def l'intikaaf bi ci jàkkay Daaru Xudoos boobu amul ñeent fukki at déedéet bi ko suñu borom di wan yonent bi ni ayaanan waaw ak ahlu badri waaw boobu amul ñeent fukki at déedéet waaw boobu la takk ndiggam nag moom ni ca groupe ba la bëgg a bokk wallaay ñooñu kañ lañ fi jaaroon yàgg na at yu bari la ñaari at ca gàddaay ga waaw moom kañ la def l'intikaaf bi wallaay 1312 waaw junni at ak ñetti nag téeméer ak wallaahi fukk après waaw waaw diir bu gàtt la dox ni shahidallah bi anni waahid min ahli badri te yàlla subhanahu wa taala àgg naa ci groupe ba maa ngi ci seen biir waaw waaw léegi fu ñu tudd dañu ma tuddaale wallaay loolu yitte la wallaay yitte nun mu jógee fi barki dem mu ma tëggu téeméer rek gënt gis ko mën na ko nun jën yitte la nag moom koy doo xam lay wax sax koy ñun daal da wax cat duñu bëgg topp